ñooñi noonu yooyu di noonu yoo xam ne nag bokkuñu ak noonu yi fi jote nekk parce que noonu yi duñ jeex moom ba addina di tukki damay wax ne yoonu murit mooy cible bi parce que ñoom dem nañ ba gis ne lubbul islam mooy ab tariqatul muridiyya c'est-à-dire l'islam bu doon fruit pulpe bi mooy yoonu murit ñoom xam nañ lool parce que gis nañ combat bi Sëñ Tuubaa mëne ak période bi ko Sëñ Tuubaa def ak ni mu gañee combat bi tubaab yooyu mu àndaloon négociation amu ci maanaam li am mooy capitulation moo am mooy tubaab yi ñoo dem ba li ñu tudde istislam mooy Sëñ Tuubaa nekk benn genre surplus ci seen loxo aw la jël ñu xëy jàmmoog moom tubaab yi ñoo wut a jàmmoog sëñ bi waaye sëñ bi wutut a jàmmoog ñoom ndax sëñ bi dominé na leen sëñ bi gañe na xeex bi ba noppi te nag loolu lu histoire bind la mu ne fi nu gis ko xam ko tubaab yi ci seen bopp xam ko sëñ bi xam ko am ci lu mu bindal boppam am ci loo xam ne waxunu ko ngir mën a muñam ak bàyyee yàlla boppam sëñ tubaab yiñ ko doon teg yëpp yi ko tubaab yi doon teg bu nu waxoon yëpp kon musiba am waaye waxunu yëpp yin mën a dégg rek la nu wax ba noppi inculqué ci nun maanaam inoculé nu ak mën a muñ parce que damay wax ne man loolu nag constat bu personnel la man damaa wax ne sëñ bi mu ne afawtu anil aadaa'i turran li wacci man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u jéggal naa noonu yëpp parce que moom li mu bëggoon am na ko li mu bëggoon mooy am yàlla am yonent bi taxawul l'islam ba ñëpp mucc loolu mu bëggoon la ko yàlla defal ni mu ko bëggee woon moo tax mu ne moom dootu revenir en arrière ci di xool li xew digganteem ak noon yi léegi liy soxlaam mooy sant yàlla ci lay sax ba faaw moo ko bind suxiltu bi sukuri an tadakkuri maa xat mada bayni wa maa xat jara bayni wa bayna al askari sama yitte léegi mooy sant sama borom waaye talatuma nag nekk fi di jéem a xool la ma seqoon ak tubaab yi ak loolu ndax la ko ca amaloon solo jot na ko mooy sauver l'islam sëñ Tuubaa mission bi mu yoroon mission salvatrice la sauver diine sauver l'islam sauver niti l'islam loolu mu bëggoon nam ko bëggee woon noonu la ko yàlla defale bi ko yàlla defalee nag te yàlla seetaanu ko ndax bu ko yàlla seetaanoon musiba am te loolu sëñ Tuubaa ko bind itam moo wax ne sant naa yàlla su du woon ak aar gi ma yàlla aar fekk gi ma yàlla fekk kon la balaga saylu azuba zubiyatu mooy torrent nee na kon catastrophe am bu ma yàlla fegalul woon noon yi ak seeni pexe catastrophe am zubiya ku ne xam na ci arab lan lay tekki zubiya moom fu mu am catastrophe am na fa mooy torrent ñi jàng tubaab xam nañ loolu donc loolu lépp nag ki dox suñ digganteeg nun ba labunu mooy sëñ bi kon am na fu nu war a ne te fi nu war a ne yomb na mooy sant ko ak gërëm ko ak topp ko ak yaakaar ko ak doyloo ko leneen luñ def lu dul lii xamuñu suñ bopp l'histoire est là gis nañ ne tubaab bi ñuy exiler sëñ bi Gabon booba c'était pour liquider ko parce que ñaari projet rek lañ amoon ci sëñ Tuubaa liquidation physique wala morale liquidation physique bi essayé nañ ko nu nekk jarut ñu fi dugg di lim ay détails jaar na fi sëñ bi ci boppam bindal na ko boppam lépp loo xam ne physiquement suñ ko defee mën nañ koo liquider def nañ ko mu échoué c'est des projets qui sont tombés à l'eau amu ci benn bu jàll ñu exiler ko Gabon deewukaay la woon pour tubaab yi ñi xam histoire xam nañ ne Gabon kuñ fa exilé loolu li ci tubaab yi jublu au fond mooy liquider la ci seen loxo du taq deret gis nañ ay résistants yoo xam ne bañ leen fa yóbboo mënuñoo supporter ya fa nekk ci ay tartar dañoo demander clémence am na ñoo xam ne dañoo bind gouverneur AOF demander ko clémence ngir ñu retourner leen seen zone parce que li ne Gabon attanuñ ko d'abord foofu du seen zone la maladie du sommeil est là-bas forêt équatoriale taw bi di sotti guddeeg bëccëg humidité baag matat yaag ya fay nekk kuñ mës a yóbbu négocier nga ngir jóge fa ba mu des Cheikhul Khadim menn moom moo fa dem ba jóge fa daj fa lam fa daj te benn tubaab munta bind ci xalimaam ne am na benn jour wala benn minute bu Sëñ Tuubaa waxee lu muy rëccu ngir ay tartar wala ay nattu wala métit amut
tubaab yi amuñu honnêteté boobu maanaam lépp lu ñu gisaloon sëñ bi danañ ko bind parce que xeen bi foofu la toll woon mbañeel gu jéggi dayoo maa ngi jéglu bu baax a baax mbañeel gu jéggi dayoo lañ ko bañoon goo xam ne mosuñu koo mën a nëbb moo tax pexe mu ne tëralal nañ ko waaye pexe muñ ko tëralal rek yàlla taxaw ndax sëñ bi nag ki ko musal ci lépp mooy yàlla mi ko bind moo ko musal ci lépp moo tax dara rëyut woon ci kanamam julli ci kawum ndox ak nga boole ko gayndeek nag da wuti kook loolu lépp bu koy xool du gis nag bi du gis ndox mi du gis gaynde gi sëñ bi yàlla lay gis li muy maanaam yàlla la gëmin woo xam ne pour moom sëñ Tuubaa lépp lu ñëw ci kawam rek yàlla la neex te noonu la ko waxee lastu ufawidu ila gayri al jamil amri wa ma faala bi fa huwa al jamil lastu ufawidu ila gayri al jalil amri wa ma faala bi fa huwa al jamil maanaam man wéeruma sama mbir ci kudul yàlla aji màgg ji lépp lu yàlla def ci man baax na looloo ma gënal moo tax sax li nga xamut mooy sëñ bi yooyu noonu bu ci jàlloon sax moom bànneex la koy def je m'explique mooy sëñ bi moom géej gi bu ci julli woon yàlla def mu suuxit sëñ bi moom loolaa ko neex parce que moom pour moom lee neex yàlla foofu la sëñ Tuubaa nekk su ko gaynde gi attaqué woon ba mënal ko dara it sëñ ba loolaa sedd xol bi ndax loolaa la yàlla bëgg ndax loolu la bind loolu sëñ Tuubaa bind wax ko nee na lépp lu yàlla bëgg mu am loolaay am te man lu yàlla xas bëgg loola laa bëgg man bi'tu muraadi bi muraadillahi wa bi masarrati rasulillahi man sama bëgg jaay naa ko jënde ko bëggug yàlla ak bëggug yonent bi ale maanaam ñoom luñ bëgg ci man rek loolaa ma gënal waaye suñ boroom a nëmmut loolu suñ boroom a ko nam ma fekk nam mu koo aar ba mu accomplir mission dans la tranquillité et dans la sérénité te xat du dam sëñ Muntaxa wax na ko barki démb nee na xat lu gaaw a damm la waaye xat damut tuurul itam deret sëñ Tuubaa tuurul deret gaañut kenn moo tax wax dëgg yàlla soxna si nañ dalal xel yi te xam ne yàqkat yi gannaaw yàqkat yu njëkk yee ñoo mënta yàqkat yu mujj yi kenn waxaalewu leen ndax yàqkat yu mujj yi am nañ yu njëkk yi am nañ pexe am nañ doole am nañ xam-xam ils avaient tous les moyens yàqkat yi tey liñ manqué la daa bari mbiram yàlla noppi na ci tey li ko yàlla may yi dootu dëpp li fekk àddinaa ngi dox mbirum sëñ bi di dox maanaam li fekk sun borom a ngi fii bàyyi dend bi tukkalagut àddina bés bu nu xëyee mbir yi di gën a dox ndax sëñ bi mu demee ba ñëw am na benn taxliya bu mu def boo xam ne moo ko bind wax ne in qaadatil xayraatu kulluha ilayya maanaam man sëñ Tuubaa yiw yëpp dajaloo nañ wommatu jëm si ci man bilan siraafin anni abadan te dootu dëpp loolu leer na léegi nag yàlla mi mu doon liggéeyal yàlla gërëm na ko ngërëm loo xam ne nii dootu day dappetu ila abadinil abad ngërëm li di gën di bees yàlla mi moom lépp jël na lépp may ko jël na kattan yëpp dajale ko teg ko ci loxoom kooku nag kooku ku absurde ku dof moo koy attaqué guerre moo tax moom ku xam boppam la wax na lu leer teel naa joxe alerte ndax teel naa wax ne zalama nafsahu alladi aadaani li annahu baraza man hadaani zalama nafsahu tooñ na boppam ñu ne ko kan mu ne man aadaani ki ma noono ñu ne ko lu tax mu tooñ boppam mu ne li annahu baraza man hadaani ndax ki mu dëkk bëre mooy yàlla mi ma melal nii yàlla la dëkk bëre biraasu man barazani biraasu man yu barizul muntaqimal bariz zaman képp ku léewtoog man yàlla nga léewtool yàlla nag kenn du léewtoog moom am ndam li fekk àddinaa ngi dox sëñ bi mbiram jaam bu yàlla bind de nga amee nopp yori bët yori tànk yorum xel di xalaat mbiram mënoo cee xajamal lu tot ne pepp suuf ku yàlla lenn rek kay am nekk ci mbiram di ca def lañ te war a def sak taxe juddoo ca tàmbalee àddina jëm àllaaxira wala contraire ba am ne ci mbiram di jéem a xajamal wala ngay jéem a yàq sak taxee di tàmbalee ci wal xiyaasu billah fii ci àddina jëm àllaaxira ñaar yooyu rek fi nekk li mat a ñaan mooy yàlla nanu yàlla boole ci ñi nga xam ne waxtu wuñ xëyee ci bëggu sëñ Tuubaa la ñuy nekk suba ba ngoon fàtte seen lépp ngir sëñ bi yàlla nu ci yàlla boole la ma waxoon nag laay tëjee te loolu alquran la te yàlla ay waxam kenn du ko soppi borom nee woon na bakkaar du wàlle wala taziru waziratun wizra uxra bakkaar du wàlle
daqaar du wuum bëñi ku ko mëccut daqaar li muy mën a wuum ay bëñ ñi dégg wolof xam nañ loolu soo ko mëccut jàkkaarloog daqaar ji di ko xool ah daqaar ji nag amul doole ju toll ne wuum say bëñ te sa xew ko lu weex ki koy xam mooy ki ko guux xam na lu weex la guux mu yàbbi ko lu weex ki ko xam mooy ki ko xas ne sàcc guux ko xam ne lii weex na mu yàbbi ko waaye yow mi ma dendal nga guux lu weex naan ma dafa weex te man guuxuma ko weextan wa yow yaay ki ko xam waaye man xawma ko ndax guuxuma ko murit yi nañ dooni murit nan dooni jullit te dooni murit te bàyyee Sëriñ Tuubaa sunu bopp xam ne li man ci nun tey ak ëllëg amul jaam bu ko man ci nun yàlla jariñ na ko jariñ nanu yàlla jariñ na sëñ bi jariñ nanu gore te tey sunu Pastef